auzu billahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim ñi ngi sant yàlla mi nga xamee ni moo yónni yeneen yi fi jaar yépp ñu bokkoon liggéey moo di bégal ñi gëm di xub ñi gëmul wane ni ay yenent lañu yàlla yónni ba su keroog ko yomal qiyaam benn doomu aadama du am lu mu lay yi ndax jamono ju nekk dina am koo xam ni yónni woon nañ ko ci moom mu bokk nag ci yenent yooyu nga xame ni ñoom la yàlla daan yónni subhanahu wa taala suñ sang bi Muhammad nga xam ni gannaaw moom duñ yónnee ci keneen kon mbokki jullit yi dafa am benn woykatu arab boo xam ni dafa wax ci benn vers mu ne uzkur xadiisa saalixiina wa sammihim wa bi zikrihim tatanazzalu rahmat nee na dee leen waxtaanee ñu baax ñu fi jaaroon di tudd seeni tur di wax fi ñu dëkkoon ndax loolu day tax yërmande yàlla subhanahu wa taala di wàcc ci ñu su ko defee nag tudd yu sell yu baax yooyu ci lañ tëgg fas yéene waxtaane tey ci ki nga xamee ni mooy jikko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax yërmande yàlla subhanahu wa taala dina wàcc ci ñun su fekkee taxaw nañ ci wax jikko yonent bi ak ñi nga xamee ni ñoom la àndaloon loolu su fekkee taxaw nañ ci dinañ indi tuyaaba ndax dina tax ñu xam li nga xam ne moom lañ gërëm ci jikko yonent bi bu mun koo topp suñ ko toppee ci lañuy uy yàlla ci santaaneem yàlla subhanahu wa taala xam nga waxoon na ci alquran karim te suuratu Saad yàlla subhanahu wa taala boo balaa loolu pour li nga xam ne moom la ñuy wax nettali histoire bu mag ñu njëkk ñu baax ñi ba ñu mën a roy ci ñoom yàlla subhanahu wa taala moo ko njëkkee ndax mi ngi am benn saar boo xam ni mi ngi ko tuddee suuratu Qasas muy saar boo xam ne dafay nettali histoire jaar-jaaru yonent ya ba ñu mën a xam liñ doon dunde ba mën a roy ci ñoom su ko defee tudd na fa ay yonent yu bari wax seen melokaan yu sell yu set mun nañ ci jël misaalu suñ yonent Ayub yonent yàlla Ayuba yàlla subhanahu wa taala mi ngi nettali ay mbiram di ñuy nettali ni mu ne woon a muñ ba mu kontaan ci moom ba taggal ko boppam ci alquran moom yàlla subhanahu wa taala soo demee ci suuratu Saad ci ñeent fukkeelu ay ak ñeent yàlla subhanahu wa taala mi ngi naan innahu kaana inna wajadnaahu saabiran ni'mal abdu innahu awwaab moo ni inna wajadnaahu saabiran natt naa Ayuba sama jaam bi di Ayuba natt naa ko façon natt bu métti bu nekk waaye fu ma ko nattoo rek dinaa fekk muy muñ rek tey jël si ci man mu ne kooku daal mooy ki nga xamee ni delluwaakoon ci yàlla la moom jaaxle du ko tax a wéddi yàlla nattu du ko tax a wéddi yàlla kon mi ngi ñuy ñaax foofu pour lu ñu mën a dal nañ seet ci Ayuba ci wàllu muñ ñu muñ suñ jëlee ko demee ne kii suñu yonent yàlla Ibrahim ak yonent yàlla Isxaaq ak Yaqub yàlla subhanahu wa taala mi ngi leen di seedal ne ñooñu wàllu jaamu yàlla dañ ci dëgëroon lool amu ci dara loo xam ne dañ koy xeeb toujours dañoo dëgëroon ci jaamu yàlla lu métti métti dinañ ko jaam dinañ def li nga xam ne moom la yàlla santaane waaye amuñ ca woon dañ doon gëstu am gis-gis lool ci lépp loo xam ne sew-sew la dañ ko doon gëstu
lépp loo xam ne àtte la dañ ko doon topp ba am ci la nga xam ne moom la yàlla subhanahu wa taala nam loolu la yàlla kontaan ci ñoom ba di leen tagg ci même saar bi surtout saar ci ñeent fukkul aaya ak juróom yàlla subhanahu wa taala ni waskur ibadana ibrahim wa ishaq wa yaqub ulil aydi wal absar mu ne fàttaliku leen rek sama jaam yi may bëgg a tudd ñu baax na ni muy ibrahima di ishaq di yaqub nee na ñii seen jaam dañoo dëgëroon ci wàllu jaamu yàlla te itam dañoo nekkoon ñu am gis-gis ñu nangoon gis suñ ci jëlee boo demee ni ki suñu yonent yàlla ismail ñu jëlaale yasa jël Zulkif yàlla subhanahu wa taala mi ngi leen di tagg seen jikko ju rafet di leen tagg seen ngëm yàlla subhanahu wa taala ni kontaan naa ci ñoom ba seppi naa leen boole leen ci ñi nga xam ne man maa leen tànnal sama bopp loolu yàlla subhanahu wa taala mi ngi koy wax surtout saat ba tey ci ñeent fukkeelu aaya ak juróom-ñett yàlla subhanahu wa taala ni waskur ismaila wal yasa wa Zulkif wa kullun min al axyaar suñ jëlee ko demee ni ko suñu sang bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yàlla subhanahu wa taala mi ngi ñëw moom itam seppi ko ci biir yonent yooyu di ko tagg ci wàllu jikkoom ni kii amul moroom fu ñu ko natt rek da ngay gis ni jikko ju rafet la fay wane ngor la fay wane teranga la fay wane loolu moo tax yàlla subhanahu wa taala di ko tagg ci suuratu Qalam ci ñetteelu aaya ak ñeenteel ba yàlla subhanahu wa taala naan ko wa inna laka la ajran ghayra mamnun wa innaka la ala xuluqin azim mu ne ko yow sa liggéey kenn mënu cee teg kenn mënu cee wàññi dara yow sa liggéey yool bi foofu ñu jox la ko ba mu mat ndax dara moo ci manqué wul waaye emoo ci sa jikko dafa rafet sa jikko dafa màgg su ko defee yoon bii nga xamee ni moom lañu alquran indil di ñuy nettali ay jikko yonent yu set yu baax yu sell di ñuy nettali ay melokaan yoo xam ne ak ay wax yu rafet du ñu ko nettali ba noppi nee na li tax mu def ko mooy pour mu nekk pour ñu waaroo ci loolu nag moo puus suñu mag ñu baax ñi ñuy tàntal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam su ko defee ñuy tàntal yonent bi tudde ko laylatul mawlid muy guddi juddu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam su ko defee ñu cay waxtaane ay jikkoom yu sant su ko defee dañoo war a bàyyi xel ni dafa bokk ci loo xam ne mënul ñàkk jullit bu nekk war naa daw jàngi jikkoy yonent bi ak jaar-jaaram kooku moom warugar la lu tax mu nekk warugar si ñun mooy pour ñu xam naka lañ war a mën a roy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax roy yonent bi kat farata la ndax yàlla subhanahu wa taala moo ñu wax ci suuratu ahzab ci ñaar fukkeelu aaya ba ak benn ni laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kaana yarjullaha wal yawmal aaxir wa zakara llaha kasiran yàlla subhanahu wa taala ni tegal leen ma bët Muhammad gëstu leen ma ay waxam gëstu leen ma ay jëfam ngeen topp ko ca roy ko ca ndax moom laa def muy seen idole moom laa def muy seen royuwaay bu leen xool kenn bu leen déglu kenn déglu leen ma Muhammad ak li mu indi lu mu wax man maa ko wax lu mu def man maa ko defloo kon jullit loolu lañ sàkk ci moom pour mu teg yonent bi jàng histoire am jàng ay feyam su ko defee ñun incha allah dañoo war a roy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci ay jikkoom yan moo nekkoon jikko yonent bi bokkoon na ci mooy du gis dëgg ba noppi kooku kenn ci ñun ñuy jullit waru gis loo xam ni dëgg la ñuy jeexaat dëgg ga mu réer te su dëgg bi feeñee defar su fekkee feeñul indi musiba yow nga xam ko ba noppi noppi déedéet yonent bi daan moo noppi ci dëgg mosul noppi ci dëgg saa yu gisoon dëgg daf koy appuyer daf koy dëgëral waaye it daan woon noppi ci musiba bu mu gis buy dara ñëw dina ekkati kàddoom dànkaafu oote ci dalal ci indi aaya waaraate ba ñu dellu ginnaaw ci loolu ñaar yooyu muy ñaar jikko yooyu muy gis dëgg àddu ca fexe ba àddu ci àddu boo xam ni day defar gis musiba fexe ba àddu ci àddu boo xam ni daf koy tënk ñaar yooyu ay jikkoom lañ moom loolu moo tax comme que dañ ne nañ leen roy suñu engagement la war a doon réew mi kenn ku nekk xam na ni bis bu nekk ñu gis dëgg koo xam ni day juuyu dëgg bu ñuy njar dëgg koo xam ne dañ koy ger gis dëgg noppi gis neen dëgëral ko
loolu kon jéggi nañ jikko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu dem nekk gàmm yi di delsi nag rôlam loolu la mooy ñu xamle ni nag dëgg lu métti yonent bi dafa doon assumer ba noppi nag daal di ci teg tànkam fexe ba dëgg boobu leer su fekkee musiba la moom itam mu jóg addu ba musiba boobu fàddu kon jaamu yàlla yi ñaata ci ñun mooy gis dëgg noppi gis caaxaan dëggal ko ngir lan ngir yii lu demee ni ki intérêt personnel sa intérêt àddina rek moo tax mu wóor la ne kii li mu wax mooy dëgg kii li mu wax du dëgg waaye kii daa am kii amul wala kii dafa am kii fu mu bokk kii amul fu mu bokk wala kii day mag kii di xale wala kii day góor kii di jigéen di ay caaxaan yooyu tax nga jël dëgg gi daal di koy denc jël du dëgg gi jox ko kële ngir benn affaire yàlla subhanahu wa taala nee na mi ngi lay xaar dina bokk ci nga xam ne mi ngi nëbbu dëgg fii ci Sénégal mooy xëccoo bi nga xamee ni ñu koy xëccoo ci wàllu maanaam fi'a muy kuréel da ngay gis ni kuréel dina tax xëccoo am wàllu alal dina tax xëccoo am ñu gis nag ni lu demee ni ci kuréel da ngay gis mu ne man de maa ngi bokk ci kuréelu nangam yow foo bokk mu ne ci kuréelu nangam kële mi ngi bokk ci kuréelu nangam maa ngi bokk ci kuréelu tijaan maa ngi bokk ci kuréelu murid maa ngi bokk ci kuréelu laayeen maa ngi bokk ci kuréelu ñaseen maa ngi bokk ci kuréelu ibaadu rahmaan maa ngi bokk ci kuréelu fallaax maa ngi bokk ci kuréelu nangam kuréelu nangam loolu tax bokk oote ci kuréel googu tax problème yu bëri am ba tax na ku bokk ak yow kuréel moom ngay gën a jeng àndal donte xam nga ni léeg-léeg teg na tànkam ci ki nga xam ne bokk ak moom kuréel ki nga xam ne bokk nga ak moom parti moom ngay gën a àndal ci ki nga xam ne bokk ak moom parti ki nga bokkal mbootaay moom ngay gën a àndal ci ki nga xam ne bokk ak moom mbootaay ñu gis ne suñ ko defee teggi nañ ci ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi ko xamoon ci dëgg boo xam ne du soppeeku lu métti moom lay feeñal ñu xamoon ko ci maanu dëgg sax boo xam ni dara dérangé wu ko alal dérangé wu ko mbokk dérangé wu ko leneen dérangé wu ko ñu xamoon ko ci kóllëre bu dëgër boo xam ni kenn mënu ko caa yëngal ñu xamoon ko ci ay melokaan yoo xam ni képp koo xam ni mu nekk ay melokaan yoo xam ni képp koo xam ne mi ngi nii ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu na war a xam ni li engagé woon yonent bi engagé na ko ndax yonent bi yàlla subhanahu wa taala daf ni def naa Muhammad muy seen royuwaay lu mu def rek war na leen lu mu bàyyi rek war na leen lu mu def seen warugar la pour ngeen topp ko ca lu mu bàyyi seen warugar la pour ngeen bàyyi ko moo tax bi yonent bi di dem ñi nga xam ne ñoo ko doon mooy ñi nga xam ne ñoo jot a jàng téere bi ba taxaw ñooñu war nañ maandu ci seen bopp oote maandute dëggu ci seen bopp oote dëggu dëgër ci seen bopp oote dëggu xam ne ci seen bopp oote xam ndax islam loolu la xam da ngay ñëw balaa nga oote dara d'abord na feeñ ci yow fii anfusikum afalaa tubsiruun yàlla subhanahu wa taala nee na ci leen seen bopp yéen ñi nga xam ne waa ñun ñi nga xam ne ñooy faral di nekk ci micro yi moo xam ci waaraate la moo xam ci xutba la moo xam ci télévision la moo xam ci rajo la moo xam ci mbootaay la moo xam ci dëj la dañuy juum juum yu métti kooku moom foog ñu nangu ko juum bu métti daf ñu dal ñun ñi nga xam ni ñu leen féetale kàddu islam ndax dañuy wax di ko adressé doomu aadama yi fàtte suñu bopp fàtte ni yow ci sa bopp islam nee na nit ki ci sa bopp balaa nga dem ci keneen su ko defee dañ naan jaamu leen jaamu yàlla ragal leen yàlla def leen lii def leen lële mel leen lii mel leen lële def bàyyi leen lii bàyyi leen lële fàtte sa bopp waaye suñu la bettee da ngay gis ne nan doon tere yaa nga ca nan doon digle defoo ko nga gis ne loolu ci boppam jumte la boo xam ne islam am lay corrigé ndax daf ne la mel ni yonent bi daf daan woon digle lu mu def daan woon tere lu bàyyi lépp loo xam ne daf koy tere day fekk mu bàyyi ko lépp lu muy digle day fekk mu def ko loolu engagé woon yonent bi mu ko doon def yow ci sa bopp yaa place yonent bi yow lañ ko jëkk a chargé balaa nga koo sant keneen kon yooyu lu jar a bàyyi xel la kon il faut ñu laajte ñun fan lañ toll kon ak jikko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax comme ni ma ko waxee kuréel yi nga xamee ni teqale nañu
lu jar a taxaw la jël si waat ginnaaw xam ni dina egg ci ñu ngi egg ci anam goo xam ni sëriñ bi day déy taalibeem loo xam ni du ko wax ñeneen bokk na ci dama koy déy léeg-léeg man keneen 2 wala 3 xool ma déglu ma bul xool keneen bul déglu keneen kooku njumte la xoolal li yonent bi indi xoolal li alquran indi loolu lañ la sant waaye xool ma ama droit am nga gis ni ñu bëri dañuy dee seen taal bi déyuñ ko taal bi keneen dañuy dee seen taal bi déyuñ ko keneen nga gis ni ki nga xamee ni moom mooy taalibe bi nangootul déglu nangootul xool ku dul moom kuy wax su muy waaraatee mu ñëw toog fu mu paree mu jóg dem lu ñu wax moom lay jël di ko jox exemple lu dul waxam donte xam na ni am na benn sagesse boo xam ne gis na ko ci keneen benn xam-xam du ko nangoo wax parce que moom bokkul foofu loolu islam da koy tere ñun daal su fekkoon nga xam ne desiwaat nañ ci njàngaleem diine islam dañuy xam ni suñu royuwaay bi njëkk mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax mooy texte bi ñëw texte alxuraan bi ñëw joxoñ ni moom rek la ni nañu xool ci jikko nañu xool ci melokaan nañu xool ci jëfinam su ko defee loolu nag tegtalewul ni kuréel yi baaxul aha kay il faut ñu xam lan mooy rôlu kuréel yi seen rôle mooy yombal doomu aadama pour mu gaaw a egg ci li nga xam ni mooy li yàlla santaane yonent bi santaane dafa ñëw sëriñ bi mën nañu ko tuddee félicitateur waaw facilitateur nga xam dafay ñëw ko faciliter la yoon yi nga xam ne moom ngay egg ci li yonent bi wax moom ngay egg ci li alquran wax facilitateur la mais nekkul koo xam ni moom mooy objectif bi nga xam ne moom lañu visé déedéet moo tax su fekkee aw ci sëriñ bi mën nga bañ a xam yonent bi mën nga bañ a xam yàlla waaye na nga xam ni sa diggante ak moom mooy mu orienté la ki nga xam ne ci association la nekk sa amir nga ko tudd wala leen nga ko tudd na nga xam ni kooku moo la tax a jóg waaye yonent bi ak yàlla moo la tax a jóg kon su ko defee dañoo war a teg ci li ñu tuddee almilla mooy yoon wa su ko defee laaj ba mooy lan mooy yoon mooy yoon yi nga xamee ni mooy yoon suñu sang bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñu ne yoon woowu fan la ko yonent bi jële mu ne yàlla ni ko royal toppandool suivral sama Ibrahim yoon wam fi indi woon mooy yoonu diine bu set topp ko soo demee ci surtout An'am ci téeméeri lu aay ak juróom fukk ak benn yàlla subhanahu wa taala mi ngi naan yonent bi qul innani hadani rabbi ila siratin mustaqim diinan qayyiman millati Ibrahima hanifa wa ma kaana mina mushrikin yàlla subhanahu wa taala mi ngi wax ci surtout An'am ci 60e verset mi ngi naan qul Muhammad waxal jullit ñi ni leen innani hadani rabbi man de yàlla def na sutura njub gi daan ñaan man tegu naa ci ñu ne ko bañ jëf mu ni ila siratin mustaqim yoon wi ni coow jëm ca yàlla amatoo benn gàkk yàlla def na teg na ma ci mu ne waxal loolu ñoom ñi nga àndal ni leen man 0 faute ñu ne kooku ban yoon la mu ne diinan qayyiman mooy diina ju set wecc bu raxul dara diina ju set wecc ju raxul dara millati Ibrahima hanifa yàlla ni yeneen bi kooku mooy yoon wi nga xam ne fa la sama Ibrahima awoon ba ma tagg ko yow itam moom laa la awloo ba aw nga ba tagg naa la waaye wax ko nit ñi waaye wa maa kaana mina mushrikiin Ibrahim mosu fee nekk ba bokkal ak yàlla ci dara yow itam mosoo bokkal ak yàlla ci dara ne jullit ñi buñ bokkal ak yàlla ci dara mu nekk ay orientation yu am solo kon dañoo war a xam ni kuréel yi nga xam ne moom lañ bokk ay kuréel la yoo xam ni daf lay faciliter yoon woo xam ne ci ngay xamee yonent bi xam yàlla waaye du objectif bi nga xam ne fi nga jëm ñu ngoog du pour teqali doomu aadama yi kuréel du pour teqali soo tasee doomu aadama mun la man de murid laa yow lan nga soo la neexee fesal te jàll nga xam ne kooku seytaane la yow de man de ibaadu laa yow lan nga képp koo xam ne mi ngi laaj yow jullit nga jullit mooy garab bi jiitu aji gëm mooy garab bi jiitu moom la doomu aadama war a tiitaroo moom la parce que yi des yëpp ñoo ko bokk suñuy julli ñoo bokk alquran bi ñoo bokk xibla bi ñoo bokk alquran yi ñuy tari ñoo bokk ràq yi ñoo bokk lépp
kon nag lu tax sëriñ si pour ñu orienté la waaye nag ñu objectif loolu moo tax lu mel ni moo tax suñu maam Ibrahima Niass suñu sëriñ wëlbati ko macha allah ñun ñëpp suñu sëriñ lañ moom lay teel a woon sénégalais yi ni leen sénégalais yi maa ngi leen di xamal leen de bu leen déglu yoon wu ñu leen joxoñ bu dul yoonu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñun de ci keppaaru yonent bi la ñuy daje suñu xasee ba daje ci keppaaru yonent bi mooy diine islam bi xamatuñ murit xamatuñ tijaan xamatuñ xaadir ñun ñëpp dañ naan ñu ngi ci suufu yonent bi mu ne nag man de moment yi may dund nii loolu laa seet ci muy dundandoo ñoom ñëpp daal gis nañ ni ñu ngi ci suuf ci keru yonent bi lañ sëppuñ ci keru kenn maa ngi seede yi ci jamono bi may dund ni ñi ma dégg ñu ni jullit ñu lépp man li ma seetlu mooy yàlla la ñuy jaamu te ni ñu koy jaamoo sell na man de xam naa ni gisaguma fi koo xam ni jaamoo mi ngi koy jaxaseeg xërëm wala mi ngi koy jaxaseeg leneen moom mi ngi tagg sénégalais yi dina la xas mu ne képp koo xam ne nag am na benn njort bu bokkul ak ni Mahomet moo ñu boole ñu ñëpp benn lañ ci te itam ñu ñëpp jullit lañ te yàlla la ñuy jaamu nee na ku njort lu dul loolu njortam bu sooy na nee na njort la boo xam ni du jëmm de waaye njort la feebar na du jëmm waaye njort la neen na du jëmm waaye kenn du ko appuyer ci li nga xam ne moom la oote kenn du ko apprécier kenn du ko noté képp koo xam ne bëgg na taxali jullit ak jullit boo xam ne du ci yenn la ñuy tase si même Ibrahima Niass nee na sa wax jooju lu mu yàgg ci suuf la jëm ñun ñëpp ñu ngi ci ginnaaw yeneen bi ñun ñëpp ñu ngi ci ginnaaw yàlla subhanahu wa taala di ko jaamu ñun ñëpp képp koo xam ne jox na lu dul loolu pertu na mu ne nag mu commencé ñoo nett ni li tax ci jamonoom dafa am chrétiens yi maanaam tubaab bi ñu ñëwee dañoo indi diine chrétianisme ci Sénégal fas yéene influencé xelu doomu aadama yi ba génne seen xel ci mbirum diine islam fexe ba ñuy jaamu Insa mu ne propagande boobu amoon na fi waaye maa ngi leen xamal ñoom ni leen fii ba àddina di tukki duñ fekk mu Sénégal di fàq ci diine islam naan ñaa ngi dem ci diine christianisme ginnaaw bi nga xam ne islam moom lay wax ni fasalkaalu yawi taxta zilli muhammadin wa yabudu rabban jalla sha'nan muwahhada faman zanna shay'an ghayra hadha fazannuhu saqimun alilun batilun lan yu'ayyada ruwaydukum ahlal kanisati lan taraw madadari anna qad tarakna muhammadan su ko defee lii mooy li nga xam ne mooy suñu tudda tey ngeen baal ñu àq. Asalaamaaleykum.